Le national des chefs de village. Lan mooy seen jafe-jafe tey? Jafe-jafe yi mooy li nga xam ne lii moom la son excellence président de la République, président Macky Sall, moom la ñu digoon ci message à la nation, ci defal nu motivation wala salaire, ak itam ci conseil des ministres. Li mu ne ci dig moom itam dem rafetlu ko, muy jël wax gouvernement bi na ngeen ma xalaatal ci avantage chef de village ak chef de village ak seen privilège, defal leen statut général, loolu vraiment itam rafetlu nañu ko. Mais l'entente administrative bi nga xam ne moo tax ba léegi mënuñu ko gis moom na xaw a jaaxal te ñun fi amoon yaakaar dafa am information muy ministre de l'intérieur suñu ministre tëral amoon leen jot soo defee message duñu la tontu soo bindee leetar duñu la tontu loolu itam xam nañu jaaxal te xam nañu ni président li mënu wax mi ngi ci xelam te itam mi ngi ci. Waaye tous les chefs de village national buñ may woo léegi sax naan ma fu yu fi toll amatuma réponse dama naa ne rek muñ leen président lu mu wax moom xam naa ne mi ngi ci. Amoon na beneen inquiétude boo xam ne itam am nañu ko mooy député yi nekk assemblée nationale 80% yi wala lu ko ñu ngi jóge ci village waaye te xam nañu difficulté yi nga xam ne moom la chef de village yi am ci village yi yaakaar naa ne waroon nañ dafay tudd mais gisuñu ko te chef de village yi ñooy ñi nga xam ne mooy agent de l' état toogal président de la République état bi ci tous les villages au niveau national le plus reculé boo demee fekk chef de village te amul dara loo xam ne ñu ngi koy motivé te ci ay risque la ñu nekk nag. Ndax da ngay recevoir kon ne ku ñëw ñu ni ko chef de village baa nga ne yaa koy recevoir yaa koy héberger jox ko lu mu lekk te amul lu la état di jox loolu vraiment metti na. Oto amul amul leen oto. Non ci waa déedéet moyen de déplacement aussi bu président daal bu gën mu jàppale ci ndax fi nu ko teg mooy ñun village yi léeg dañuy sore yoo te am nañu association dañu am siège te itam am na itam régulateur sociaux la ñu am na yu bëree bëri dañu koy régler te am na yoo xam ne balaa ñu koy mën a régler il faut nu dajee ensemble. Ba tey suñu autorité supérieure yi itam bu ñu soxloo moo xam CLD la wala CDD dañ leen di wuy ji ñooy suñu kilifa te léeg-léeg da ngay am bëggoo tarde itam te amoo moyen boo déplacé wa kon foog naa mérité nañu pour jàppale ñu te ndawal chef de village li tax fonction métti mooy moom ci village ba ngay dëkk mënoo dëkk feneen ndax bis bu ne problème yi da nga koy réglé régulateur social la ñu comme ni ma ko waxoon léegi. Kon amoo foo jëm bu la état jàppalewul da ngay gën a métti. Léegi am na lu leen tuddee lu bees ngeen koy rafetlu. Waaw am na lu mu tuddee loo xam ne administrateur de proximité kooku itam rafetlu nañu ko ndax yaakaar nañ ni moo ëpp doole tu chef de village bi. Donte léegi miin nañu ko ci tur yi yaakaar nañ avantage yi nga xam ne moom la ñuy jox foofu moo ëpp. Mais acte 3 dafa mel na kenn boolewu leen ci. Déedéet itam boolewu ñu loolu itam processus yi bu ñu koy defati noo ngi ñaan son excellence comme acte 3 wala yeneen réforme ñu ci impliqué chef de village yi ndax am nañu expérience bi. Te it ñoo nekk ci base bi seen diggante population bi di jële information ak ay xeexoo fii dikk yéegee ci seen kilifa yi ci kaw di jële itam informe recommandation ak diggal yi jógee ci kaw di ko wàccee ci suuf kon lu réforme bu ñuy def rek noo ngi ñaan son excellence ñu ci impliqué chef de village yi loolu daal mooy yi nga xam ne ay tawat la yoo xam ne noo ngi tawat ndax nun duñu faj dara ci violence. Toujours dama ko nun dañuy ay dañu toogal état moo tax dañuy waxtaan suñu réunion duñu politicien à politique la nu. Moo tax lépp lu nu mettee dañ ci koy waxtaanee suñuy kilifa ci yar ak tegin du nu taali pënu du nu toji oto du nu def dara waaye nag sonn nañu trop son excellence sonn nañu au niveau national ñu ngi tawat nga jàppale leen na mu gën a gaawe lenteur ak bi nga xam ne am na daal ñu débal ak fan la tàddee.